soo koppar ne yor yaa koy lekk ak sa askan dafa war a jeex fii du yoon même su fekkee joxe du force du yoon il faut que ñu dimbalante il faut que ñu jàppalante il faut que sénégalais yi ñu changer mentalité c'est très très important tu peux vivre le bonheur que tu veux mais il faut partager il faut aider ouvrir les yeux c'est très très important et le civisme bi nga xamante ni ñun bi ñu nekkee école en primaire dañu ko doon jàngal dafay jeex amatu fi et le morceau parle de ça l'album qui vient inchallah le 25 en 2025 parle que de ça de la vie quotidienne li ñuy dund suñuy difficulté suñuy bànneex mu néew mu gàtt ak li nga xamante ni ñun vision boobu la ñu am ni Sénégal foofu la war a dem inchallah d'ici 2 ans 3 ans 4 ans donc ma leen di xamal ni album la bu riche bëgguma ko génnee parce que dama ko war a génne noonu dama ko bëgg a génne ak façon boo xamante ni ku ko gis xam ni génne naa ko ku ko dégg xam ni génne naa ko parce que album bu ma ñor la on sait jamais ñun artistes xamuñu suñu carrière fañ lay yem xamuñu naka lay demee yàlla rek a xam donc bëgg naa su may génne album bi ma génne ko ak suma teeyaayu bakkan moo tax ma téye ko pare na bu yàgg moo tax ma téye ko ba 2025 incha allah ma leen di jox daje bu soobee yàlla le 1er décembre naa leen génneel single bi ma tuddee ko Wally du yoon man maa ko yëg te bu kenn jàpp ni ñoom ñoo ciy gagné man dama ciy gagné parce que artiste lu mu ndaw am na ku koy déglu am na ku mu àndal artiste lu mu ndaw mën na la yokk donc win-win la rek rus naa nag dem ba benn fenn fii ci musique te ñi nga xamante ni su may rakk lañ ma bokk ak ñoom réew mi tàllalu ma leen loxo waaw lu ma mës a défendre la donc man waruma toog ba mu dal ma ci beneen aspect bi mais aspect bi ci topp mooy man kese mënuma yóbbu musique bi ak lu ma ko bëgg moomu moo ko man kese la musique sénégalaise ne m'appartient pas donc man kese mënuma ko yóbbu donc dañuy soxla ay branche te ñi fi nekk ñi ma woowee noonu ñëpp ku ci nekk artiste nga capable nga def du bon boulot lu extraordinaire donc choix la rek man maa ko yëg def ko te bi ma ñëwee it ñoom it vraiment ubbi nañ ma seeni buntu def nañ li ci war man kay maa leen war a gërëm parce que ñoom ñoo ma apporter man apporter lu ma leen dara waaw man maa leen war a gërëm waaw. d'accord beneen bi ci des ñu dama seetlu ni Wally lépp lu ñuy def ci événement nga fexe ba créer benn marketing boo xam ne dina lié ak événement boobu récemment gis nañ la nga assisté benn inauguration suñu grand Pape Cheikh Diallo. nga jënd ko une somme colossale muy 7 millions ci verre. communication la buy lié wu ak le 7 bi la wala. non Wally dafa dem ci Papa Cheikh parce que Papa Cheikh moo ko ci Pape Cheikh Diallo depuis à mes débuts wax na la ko man maay seul artiste bi ko jaral mu summeeku ànd ak ñoom Zalmané Adama Bey bi nga xamante ni mooy jëkkëru Zeyna Ndour tey di xeex Pape Cheikh c'est un Wally ambulant alors tey bu fi Chanel ñëwoon tey wala Louis Vuitton ngeen baal ma ci publicité bi ñëw di défendre benn cause di cause noble di jaay benn boucle d'oreille leer na ma sénégalais yi dina am ñu fëgg seen poche jënd ko lépp 7 millions waaye ñun dañu am lu gën a rëy Pape Cheikh amuñu animateur bu gën a rëy Pape Cheikh alors muy défendre cause bu noble boobu nga xamante ni man sama askan minimum 6 personnes yoo xamante ni loolu moo leen rey gannaaw yàlla ci seen dem seen génn àdduna ci loolu la jaar muy cancer dama ci war a def suma loxo du lunettes yi non parce que lii bi ma defee sama cause ba pare jënd naa ay lunettes à part yoo xamante ni prix normal laa ko jëndee mais cause bi laa jënd waaw c'est pas lunettes yi cause bi laa def dama def sama contribution rek waaw ñun Pape Cheikh ñu gënal Louis Vuitton Pape Cheikh ñu gënal Chanel tey Nomade Blue bii moo ma gënal Louis Vuitton moo ma gënal Chanel moo ma gënal leneen je préfère su may takkat sax may takk Nomade Blue. d'accord ñu souhaité woon la àndoon ak yow bi ngay génnee album di wàcc am disque d'or Sénégalais yëpp
en masse ànd ak yow di la ko ñaanal ba pare di la support gis nañ ci communication bi ñu ci def bu bëree bëri rawatina ci cellule communication bi donc après le set bii nii est-ce que mën nañ xaar nit Wally nekkaat ci même relance boobu noonu pour jot li nga xam ne moom moo di disque d'or parce que non pas yow mais les Sénégalais ba léegi se pose question boobu noonu mooy kañ la ñuy jot suñu disque d'or bi ñuy Wally Ballago Seck dugal. waaw dinaa leen ko indil bu soobee yàlla dinaa leen ko indil li ñuy wax musique ay buntu la da ngay fëgg rek album ci album la ñu yaakaar disque d'or mais disque d'or single sax mën na ko indi jàmm day nangu ndogal ok album boo liggéey ci 4 ans ba mu àgg 5e année tubaab wóolu la jël xaalisam jox la signé la contrat ngay liggéey album bi featuring teg sa baay dégloo ko sax génn àdduna di dox ba nga war a génne album bi jour bi nga war a génne album bi bu ñu ñëwee suba la sa mag bu jigéen wàññeeku maanaam promotion doxatoo ko nga stop léegi lépp jour bi nga xamante ni moom la ñuy denc sa mag la album bi génn tubaab bi xamul caaxaan génne na ko d'accord waxoo ci waxu album bi 8 jours après album bi maanaam 8e jour suma bu jigéen suma yaay daanu feebar alors bi mu daanoo feebar ñu gàddu yóbbu France may def navette Dakar Paris di ko booleeg di ko liggéey kooku talu promotion album bi même si je faisais semblant quelques mois après même pas 2 mois et quelques sama yaay wàññeeku du ma nangu ndogal te xam ni nii la war a demee sama yoon gudd na single mën na ko indi beneen album mën na ko indi mais bu dee sérieusement parlant li waroon def ci promotion album bi ak ni ñu ko waroon toppee yàlla may ñu temps boobu ñu def ko ay borom xel nag laay waxal noonu la demee possible ñu def ko si possible su fekkee jàpp ñi nañu war nañu mën a dem ñu bëggal réew mi parce que man lii sama wàll ci musique bi je pense que maa ngi ci yoon bi te man rek mënuma ko maag sumay rakk maag sumay mag maag sumay nawle ñoo ko mën beneen question bi nga doon wax yaa ngi wax affaire duo ak grand Pape Diouf écoute man waykat laa boo xamante ni biñ may wax koo bëgg dama leen ne Pape Diouf boobu suma baay mi ngi dund sumay rakki baay ñi ngi dund ñoom ñëpp day waykat sama kàddu démb mooy suma kàddu tey il fait parmi des plus grands chanteurs d'Afrique waxuma le Sénégal africain laa la wax waaw la voix de Pape peut aller très très loin baatu Papa Diouf mën na wër àdduna donc duo moom fierté la invité ko mu ñëw fierté la mais aussi il y a l'aspect artistique aussi bi nga xamante ne ñun moo ñuy dundal ku la wax warul mën a nekk beneen événement bu gën a grandiose bi Dakar Arena dañuy dem duma jum Arena Adidas Arena dañuy dem coppati ko rek mën naa mu am événement boo xamante ni mën nañ boole Papa Diouf Wally Ballago Seck Sidi wut salu 40,000 places Sénégal yëpp ñëw ñu toog ñun ñëpp ñu bëggal diaspora bi bëggal Sénégalais yi presse en ligne bi koy tëgg c'est possible donc loolu au moins ñu xam ni sax ñun jaay nañu dara mais nag yéen dañ leen di may dafa bëri dañuy ñëw rek di yooyu kërti mais ça doit pas se passer comme ça boo demee Europe wala nga dem États-Unis ñi nga xamante ni ñoo yor langue musique bi bu ñuy def dara dañ leen koy jaay dañuy dem préparer ko petit à petit togg ko ba nga xamante ni su génnee day extraordinaire duo Wally Ballago Seck ak grand Papa Diouf duo Wally Ballago Seck ak Sidi loolu dañ leen ko war a jaay dafa war a extraordinaire et je suis là je tends la main à tous les promoteurs allons envers U Arena muy 42,000 places ñu dem tëj ko inchallah waaw. waaw salle mythique yi ni nga ko waxee dëgg la Wally miin na ko mais xam nga problème mooy ñun
des fois dañuy nekk ci benn mood rek maanaam suñu biir bi dañuy jàpp ni lépp a ngi dox maanaam lépp a ngi màjji alors que suñu biir lay am donc communication bi dëgg la fii lay démarrer mais l'événement se passe à Paris donc le boulot à faire le travail à faire c'est à Paris donc je pense que le promoteur xam na il en est conscient de ça dina ci def li mu war incha allah. damay tëb deuxième question bi romb ci troisième bi moo gën a intéressant li may laaj mooy exactement gis nañu des sponsors yoo xam ne accompagner nañ événement bi mais on n'a pas vu l'accompagnement du ministère de la culture wala yi nga xam ne ñoom ñoo tënk ñooy ànd ak artistes yi wala des hommes de culture yoo xam ne ñoo ngi faral di jël drapeau Sénégal di ko yóbbu ànd ndax am nga accompagnement gouvernement Sénégal wala ministère de la culture bi nga xam ne moo tënk yéen ñi moo leen tënk artistes yi. waaw pour l'instant non amaguma accompagnement man musuma am accompagnement Wally Seck s'est fait tout seul samay événement it noonu laa ko yénoo mais damay def benn je parle en parabole damay gërëmaale rek ministre de la culture aussi bi ñu am actuel parce que je vois qu'elle est accessible message laa ko yónni mu tontu ma message ñuy wax maa ngi moom message mais dafa accessible donc loolu pas la parce que moom mooy suñu ministre tutelle mu nga xamante ni mooy nekk suñu diggante ak suñu njiitu réew donc may xamal sénégalais yi ni ku accessible la giseeguñu nag maag moom toggaguñu li nga wax nii ubbi na sama xel dinaa ko bind message bu jaree mu yóbbu ko lettre d'accord si le gouvernement peut faire quelque chose alhamdoulilah sinon Wally a l'habitude d'aller d'y aller seul. parce que une salle mythique comme Adidas Arena Wally Seck moom doon def Bercy première version président Macky Sall daf ko recevoir ndax bii mun nañu xaar sax président Bassirou Diomaye Faye mu recevoir Wally Seck parce que salle bu toll nii c'est la première fois benn africain tëgg ko war nga mun a am benn soutien total venant des autorités étatiques. waaw mais xam nga bi ñu président Macky di recevoir loolu c'était via les promoteurs yi ñoo ko dox boobu c'était man ak ay sénégalais ñoo doon def événement bi promoteurs yi ñoo ko dox ñu dem mu recevoir ñu ne ma demal sigi réew mi ñëwaat d'accord mais bii aussi promoteur bi c'est pas un sénégalais mais le chanteur c'est un sénégalais xawma exactement comment ça va se passer lépp lu ma la wax ci loolu rek damay wax ñii pour tâtonner mais xamaguma est-ce que j'aurai l'occasion de voir le président ou pas est-ce que dina ko jar ou pas yooyu yëpp nañu ubbi ay branches waaw